championnat bi mu ngi bëgg a ëpp loxo de. Wuyaay ay ay ay. Arbitre bal bi dugg na xëy. Yow mbaam man nga wax mbaam. Am carton rouge. waay arbitre wax leen dañ ñoo bañ bëgguñ ñu. mais Bellingham yaa ngi doon def performance bu baax bu ko yàq lan nga wax arbitre bi ba mu rouge la. ma daw ñëw si moom ne ko arbitre bal bi dugg na mu may mbëlee ma ne ko sa bopp bi di mel ni maralaax. danga ko waroon a daggal fu xasaw waay ba kenn laal la gis nga buñ tàngalee sama yaram fii nii ku ma si njëkk a jàpp dinaa la dugal gos ba boo ñibbee seen waa kër sax duñ la xamee. mais Pep Ancelotti boo waree calmer booy di dugalaate ay gos kañ la jàmm di am. sama gos bii man maa xam li ci ne gis nga man rusoon naa di xeex ak sama morom te jaaluma ko ñetti bëñ. mu ni. lii moo tax chaque fois ma leen di wax moytu leen Pep Ancelotti surtout yow Xavi. man duma ragal te ku dëkk Barcelone doo ragal fii boo fi indee gauche danga fi fekk droite ak talonné. damay wax ngay jaay am fi di toon Xavi pine naa la. mais nu mu demee nii. xëy jugal sama papa ngeen boo jooyee doo nekk ci nax bi xëy bul jooy yow. bah yow doo demee seen kër na nga watu nag taa nekk bopp bi dañuy gañe yaa ngi waay da ngay watu yaaya wax. mais Xavi yow wax nga da ngay dem fin de saison mais ba léegi problème bi mu ngi gën a compliqué tey ngaa bàyyi. man dañ maa liggéey lii luñ ma def la parce que daaw teg ngeen seen bët yéen ñëpp saison bu baax laa def jël championnat bi fan yee si ginnaaw nag génn naa ñëw fekk Ancelotti suñ biir kër muy añee maafe. xam nga nag chaque jour yaa may tooñ te duma sa morom te man sax nag su ma xamoon ni maafe simple la du ma toog pour man maafe yàpp la sax moo tax ma toog ci bool bi. tey bëgguma benn problème waxal rek te génn ci Pep Ancelotti. kii si boppam moo war a nekk kilifa suñu waxee ay xale ndaw jiital ko muy bëkkate baara mbay. mu ni. kooku waay la ne bëkkate neexul ba neexul mais Xavi yow éducation de base zéro moo tax chaque jour ñu gagné la. waa man de gëj na maa gis mag muy lëmbal lii. gis nga nag wax ji su ma ko déggaatee dinaa koo lëmbal seen. Pep Ancelotti bul ñaan.